94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bii di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal di leen siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal Sénégal de jamono yi ñu toll nii moom ak guddi yi ñu toll tàng na lool tàng na jër waji tàng na de rawatina nag tali bi nag moom safoor si moom dañoo wax a wax voilà xam naa ne daal yaakaar naa ne xam naa ne nag kilifa yi moom ñu ngi jël ay matukaay ci tali bi voilà ndax bu nee tey jii soog amatina ay 16 personnes faatu ci xam nga loolu kan metti na voilà loolu yëpp na c'est parce que lan la mooy njëkkante bi rek voilà ak tali yu xat yi tamit en plus tamit ak xol yi nga xam dafa xat voilà yooyu yëpp faaw nag ñu dégagé ko moo tax réew mi fi mu toll ni tàng na wax ji bari na coow li bari na daanaka yaa ma gën a xam dafa mel ni daal Sénégal moom dañ koo bëddal jamono yi toll nii bëddal nag buñ ko waxee ci naar mooy dafa mel ni Sénégal dañ koo sensé voilà dafa mel ni daal dañoo weccoo Sénégal gaa ñu xamoon daal ak Sénégal fii mu toll nii ak wax dëgg yàlla nit ñi seen comportement yi wala boog ñu ci ëpp ci nit ñi da nga naan daal wax dëgg yàlla man daal vraiment sama réew xàmmeetuma ko daal voilà nit ñi coow li bari na te loolu baaxul nañu gën a wàññi bu baax a baax xam ne Sénégal gii ñoo ko bokk dañoo war a bokk ndey bokk baay di xàccandoo di dóorandoo dara jëru fi dara matériel àdduna bii lu mu bari fi lañ koy bàyyi téléphone yu cher yi wala kër yu rafet yi loolu fi mu toll moo tax nit ñi fi mu toll ni rakkaaju xaalis dong lañ jël teg ci seen kanam loolu nag borom xam-xam yi waxoon nañ bu ñu demee bu ma jóg jamono maanaam nit ñi dañuy jël palaasu yàlla teg fa xaalis ngeen baal ma voilà borom xam-xam yi wax nañ ko maanaam mu jóg jamono bu ñu fa eggee nit ñi dañuy jël xaalis teg fa palaasu yàlla moo tax nag li leen di dal rek di leen dal ngeen baal ma rek ci kàddu gi xam nga dañuy jottali rek moo tax waaye nañu dellu si waat suñu xel voilà kon daal Sénégal tàng na lool waaw ñu ñëw ci Mansour Mbaye mi nga xam ne moom it Ababacar Mbaye doomam bàyyi ko fi moom it wax dëgg yàlla nga xam ne nekk na lu metti voilà muy tiis boo xam ne dana tina Sénégal waaye en tout cas daal sunu borom moom wax dëgg yàlla képp ko mu soxla ku nekk moom da ngay wuy ji voilà ndax yaakaar naa ni dee la njëkk a bind ci dund voilà comme dee la njëkk a bind ci dund nag voilà jaam bu ci nekk rek boo mosee dund da nga mos dee voilà yàlla na yéex waaye wax dëgg yàlla guddi yi toll nii moom wax dëgg yàlla Sénégal tàng na lool sax waa ji waaw Alaaji Mansour Mbaye nag doomam jooju di Ababacar Mbaye yàlla na yàlla yërëm ko te jéggal ko voilà te yokk ay leeram ak mboolem jullit moo fa fekk ak moo ko fa fekk parce que wax dëgg yàlla fi mu toll nii moom ñaan moom war nañ ko def bu baax a baax ci réew mi waaw réew mi moom jamono ñu toll nii moom tàng na lool ni ñoom attaquante bi fii wala coow li fii wala saagante bi fii xiiroo ŋaayoo bi fii te loolu yëpp ñun ñu koy def ay jullit leen te ay doomu sénégalais lañ ñoo bokk réew mi kan wax dëgg yàlla nañu dellu si waat xel yi bu baax te xam ni adduna bi moom suñu borom moom lu mu namm ci addunaam bi daal mooy am voilà ndax jamono bu nekk ak la cay xew voilà moom adduna moom jamono moom nit ñi nekk ci jamono ji kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax xam ne daal wax dëgg yàlla mi ngi noonu waaw kan Alaaji Mansour Mbaye doomam jooju Babacar Mbaye bàyyi ko fi kon na ko ñëpp ñaanal voilà kon beneen bi ci des tamit moo di bu leen fàtte ne Sénégal benn bopp la voilà Sénégal gi yëpp benn bopp lañ voilà li ñu war a xeex mooy nañu xool voilà li nga xam ne ni mooy yóbbu Sénégal ci kanam ñu nekk ci loolu parce que loolu mooy li nga xam ne nii mooy li am solo lool voilà ñii fi nekk tey ji yàlla jox leen réew mi nañ leen ñaanal yàlla ko def te kenn mënatu ci dara li ci des mooy ñaanal leen rek voilà bokkatu fii wala jaar ci bunt yi nga daan jaar ñu fatt bunt yooyu noonu wax dëgg yàlla amatoo foo jaar nga bëgg di kaas wala nga bëgg di nekk ci yoo xam ne naka su du noonu la loolu da ngay indi sa bopp gàcce dongo ndax gàcceeg àdduna ak gàcceeg àllaaxira wax dëgg yàlla gàcceeg àdduna da koo gën voilà gàcceeg àdduna nag mënta weesu wax dëgg yàlla nga nekk ki nga doon jaay image bi ñëpp ba pare wax dëgg yàlla nekk ci loo xam ne nii wala naka su dul noonu la 94 Walf Sénégal lii leen indil